Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info Direct Vision ak ki nga xamante ni mooy suñu xalaat TV ma leen di kontaane à chaque fois ni ma koy waxee maa ngi bëggee internet yi nga xam ne ñoo toog di ñu suivre di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo tey nag ni ma leen koy defalee à chaque fois ni ñu leen koy toppatalee ci làmb ñu toog ak beneen champion nee naa leen ñu gëj ko gis tey ñu war a toog waxtaan ak moom fu mu nekkoon avance bi waaye muy bëre ku doy waar mu wax ko lu rëy nag xam naa ci kanam incha allah naa ko jàllaleel su ma nee nante du dee décembre rek dinañ xam kat mooy adversaire am mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw di ne onze billah bismillah inna woon yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba gannaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama pap fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana di ñaanal suma yaay yàlla may ko gudd fan moom fekkee lépp waaw di nuyu waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane HLM Grand Dakar Rebeuss Biscuiterie waaw di nuyu waa Bargny Njolmaan Bargny Géej Bargny Ngudd di nuyu fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama mbokku lébu yëpp waaw di nuyu waa Guinée Bissau waa Bijini waa Gambie waaw képp kuy kilifa bi may ñaanal di ñaanal Ngalla Déranger maa lay nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu waa Marine Nationale sama salle bi may entraîné waaw Modipat waaw di nuyu Jos Momo Mohamed nuyu ñëpp parce que ñoom dañuy daj ci man coono waaw yéene ma bëgg ma doon champion ñooñu tey jii bu ñu melee nii rek ñoom la quoi waaw di nuyu sama papa nag Sakura Ba kooku tamit tey daj coono si man waaw di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama mafia bi Ngalla Déranger booy ndaw yi sama gars yi ma foo ndool waa Medina képp kuy bëggee Ngalla daal maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aïcha bu ñëwee Medina ne Fass bu ñëwee Fass ne école de lutte Fass mu nekk fa ku fa nekk ak buñ ko tuddee buñ ko waxee ñëpp xam nañ ni bëre fa la juddoo. bëre ma yàgg na fa tey Ngalla nga nekk écurie Fass mais Ngalla soo ñu doon wax tey kan mooy Ngalla lan nga ñuy wax écurie Rebeuss ok. waaw Ngalla benn boy la rek bu juddoo Medina yaroo Medina defee lépp Medina yàgg bëgg làmb nag doon topp ay mbër doon toog ci mukaay mën naa ne làmb tax na moo tax sax suñu jàng mën a gën a yàqu quoi parce que dañ doon daw jàng sax daan dem seeti daan entraînement Fass daan seetaan ay Lagrose ay Papa Sow daan leen seetaan bu baax a baax tey jii loolu gën nañoo motiver ñu dugg si làmb yàgg fooye mbapat dem ba si biir yàlla dugal ñu si arène bi sant yàlla daal. mais kër ga dafa am kuy bëre wala lan moo tax nga inspiré woo am dafa am idole bu la tax a dugg ci biir. waaw man sama mag da doon bëre sama mag Faala mooy booy jeeko da doon bëre nag Ousmane Toucouleur sax làmb jooju maa ngi doon toog télé di ko seetaan bëre nag Tyson gin gi neew tamit làmb jooju tamit seetaan naa ko waaw tamit kooku tamit yàgg nañ ko seetaan sama mag muy bëre loolu tamit gën nañoo inspiré tamit. loolu yàq sa jàng Ngalla est-ce que yemoo de CP xaw ma si. non man dem naa ba BFEM dama def BFEM aw ma bàyyi. daal di topp làmb. waaw topp làmb nag mais teewul tamit ñi ngi suñu liggéey tamit di liggéey parce que làmb tamit tooguñu di xaar làmb kese ñun bu dul làmb ñi ngi si yëngu si leneen ñi yëngu si élevage si leneen ak leneen di liggéey tamit mooy loolu quoi parce que làmb dafa metti te mbër bu ndaw coono la quoi te man bu dul làmb du ma dem si nit di la ñaan yàlla xam na loolu damay dem liggéey di dundal sama bopp mën naa ne làmb mooy tax may dugg si nit pour nit jàppale ma waaw parce que man dama gëm sama bopp dama jàpp ne lépp lu ma mën a am rek man sama liggéey moom ko mën a may làmb sport la quoi te làmb day jeex tey ji boo toppee làmb fayu la liggéeyoo da ngay waye di moo tax ñun dañuy concentré suñu liggéey nekk tamit si entraînement yi waaw heure entraînement bu jotee moom dañuy dem entraînement waaw. nga dañuy ñëwaat ci mbapat di sànq nga ne di mbapat di lii est-ce que yàgg nga ci mbapat ak lan moo la gën a marqué loo xamante ne nii jaar nga ko ci mbapat tey boo toogee di ko xalaat mu lay ne. waaw ñun mbapat nañ Medina mbapat Fass mbapat HLM mbapat Roog Mbalax ak mbapatu Kati Diop mbapat nañ fa ba sonn ay combat nommé tamit bëri nañ ko tamit waaw. jël ay nag ak ay. non musuma jël nag mais xam nga ay combat nommé teg drapeau teg xaalis yooyu noonu. nga koy bëree di ko reyante d'accord ñu jublu ci li nga xamante ni mooy sa adversaire ñu jëli ko mais dañ lay tëgg yow naka nga waajee sa kom. waaw ñun moom waajuñu pour moom sax. jaar rek laax lekk te xool ñu ngi ñaanal mu bëru maintenant yëpp Ngalla Déranger Diène Kairé Ibou Afia parce que sortie yi ñoo bokk quoi ñun ñoo bokk saa la du question bëre la bóor doole bi na xam ni du daanul kenn sama mbëre man ngir rek laay topp
mais daanul kenn mais yàlla na ko suñu borom may ndam bu combat amee mais nag balaa ngaa laax jaay rek da ngay laax lekk te maa ngi ñaanal nag bépp mbëru Medina suñu borom may ko lu mu dépense ko. mais góorgóorlu leen 1000% bi ngeen nekk benn. waaw loolu lañ bëgg man fii nii deretu Medina rek mooy daw sama yaram man boo duggee sama page Facebook rek di nga xam lépp rek ku dëkkul Medina du ma la topp soo ko doon fay ay milliards du ma la topp man ñii rek man laay topp man ñii laa am. Ngalla ñun Medina man Ngalla man man Ngalla nekkul sama mbër Ngalla nekkul sama mbër de Ngalla sama sang la quoi Ngalla Bado ma dem ñun ñëpp ñoo bokk ndoonu groupe moo la Nous sommes des vrais Médinois. Aïe, nous sommes des Médinois. Nous sommes des vrais Médinois. ñu ngi ñaan yàlla nag ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi ñaan nag ñu ngi ñaan dañu war a ñaan doomu Medina moo tëgg kii bi làmb ji waaw Ousmane Ndiaye ñoo bokk koñ yow la ñu am Cheikh Ba ak Bamba Fall waaw raay dëgg la mais ñun yow la ñu am ñun ñaari bologu billet ñun lañ bëgg rek si yow man dinaa jënd benn bologu billet. loolu neex na la sorcier nee na dina jënd benn bologu billet pour Ngalla parce que adversaire am ñàkk de nee na mooy duy stade bi ba mu fees dell donc ñu ngi déglu waa Medina naka la ñuy ñëwee ayca loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni mooy Ngalla Déranger ak Sénégal Info Derek Vision ak ki nga xamante ni mooy suñu xalaat TV tey loolu lañ leen indiloon waaye du ma taay di wax ki nga xamante ni mooy sëñ Mame Cheikh Mbaye ndeysaan sëñ Cheikh Sadio Mbaye bi maa ngi koy nuyu di ko ziar di naan ko le 6 janvier loolu du mës a yomb ndaxte loolu macha allah loolu ñun suñu jot la yal na yàlla def jàmm yal nañu yàlla taxawu yal na yàlla mottali lépp sëñ Mame Cheikh Mbaye rek la ñuy xanaa